Hi everybody, welcome dear followers. We are so happy and proud again to see you following our YouTube channel Few. So my name is Abdallah Ba from Few team. Our lesson today is about some English expressions and idioms. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax amaan mbégte ak contentement àndaat ak yéen ci seen YouTube bi ngeen tàmm di Few ñu gën koo xam ci Fast English in Wolof. kon tey suñu leçon mi ngi jëm ci yenn waxeen yoo xam ne anglophone yi dañ ko baaxoo di waxee. bi si njëkk mooy a friend in need is a friend indeed. xarit ci aajo mooy xarit dëgg-dëgg. loolu waxin la mais ñi ngi ci jublu xarit bi gën mooy ki nga xam ni saa yoo nekkee ci jafe-jafe mu nekk sa wet, saa yoo amee problème mu jàppale la. ñaareel bi a friend's eye is a good mirror. xarit bi gën mooy ki lay wax dëgg. ñetteel bi haste makes waste. haste makes waste. yàkkamti yàqule, maanaam ku yàkkamti yàqule. ñeenteel bi you bite off more than you can chew. you bite off more than you can chew. yaa ngi sex loo mënta sàqami. loolu fi ñu koy waxee mooy saa yoo xamante ne nit ki mi ngi dugg ci lum àttanut, maanaam di def lu mu mënut, mi ngi tolloog ci wolof yaa ngi sombi loo mënta naan. juróomeel bi charity begins at home. saraxe ci kër lay tàmbalee, mooy tolloog ci wolof bay ci sa weewu tànk. juróom benneel bi to lose your cool. to lose your cool mooy taxalikook sa sago. example, when I see you I lose my cool. saa yu ma la gisee damay taxalikook sama sago. kon mbokk yi loolu moo doonoon leçon tey bi. di leen jaajëfalaat bu baax ci topp gi ngeen ñi topp. képp koo xamante ne am nga lu la leerut ci leçon bi boo ko laajee ci commentaire yi am na ci suñu ndaw yoo xamante ne ñu ngi fi dañ la tontu ba mu leer nañ. bu leen fàtte nag képp koo xamante ne abonné go na nga abonné ci chaîne bi bës cloche bi pour vidéo bi ñu dugal nga mën cee jot. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof.